di saytu également nan la élection yi di tëddee ci réew mi depuis 2000 donc ñu amoon nag benn rapport maanaam ginnaaw bi nga xamee ne saytu nañ ko dañoo produire woon benn document boo xam ne si lañ def li nga xam ne moom lañ saytu ak lañ yaakaar ne suñ ko defee élection yi gën a ñor ñoom nag ñu def loo xam ne foog naa ne décision bu am solo la mooy ñëw fekk si ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci base bi di yore processus électoral bi wax leen li nga xam ne moom lañ seetlu ci élection boobu noonu mu nekk loo xam ne aussi dañ koy rafetlu moo tax tey ñu dajale ñi nga xam ne ñoo ko seqoon ci région de Diourbel muy autorité administrative yi muy préfet gouverneur ak sous-préfet même muy également parti politique yi nga xam ne ñoo doon jongante ci élection législative bu 31 juillet 2022 ñi nga xam ne aussi ñoo yoroon kaaraange yi li mel ni police ak gendarmerie ñoom ñi ngi ci salle bi mais également société civile bi nga xam ne mun nañ ne ñoom it également am nañ ci rôle bu am solo bu ñu ciy joué ndax ñoom ñooy alerter mais également def ay gis-gis jébal ko kilifa yi donc loolu foog naa ne tey moo ñu dajale woon pour ñu waxtaan si mais suñ paree également jël quand même kenn ku nekk lan nga ci xalaat ak suñ ko defee affaire bi gën a ñang gën a baax ci doxalin donc loolu foog naa ne suñ paree nag ñoom dinañ dellu peut-être jébbal ko kilifa yi nga xam ne ñoo yore wàllu organisation élection ci réew mi. suñu sukkandikoo quand même ci kaddu yi nga xam ne ñoo jib quand même ci rapport yi mais également ak seede yi nga xam ne ñoom lañ ko seqaloon ci wàllu élection bi muy parti politique yi mais également muy SEDA yi ak société civile bi ci organisation bi foog naa ne ci région de Diourbel nemmeekuñ ci benn jafe-jafe kon mun nañ ne ci wàllu également kaaraange nemmeekuñ ci benn jafe-jafe si centre de vote yi nekkoon au niveau de la région de Diourbel waaye nag am na ci loo xam ne su dee benn gis-gis boo xam ne day wër réew mi yëpp kon Diourbel dina ci am wàllam maanaam ñu jël si misaal rek ci ñaari mbir benn bi suñ nee nañ gën a tàggataat maanaam parti politique tàggataat seen ñoŋ yi kon loolu foog naa ne région de Diourbel mun na ci am wàll suñu également ñu gën a dooleel ñi nga xam ne ñooy saytu wàllu élection yi kon loolu également CEDEAO Diourbel Mbacke ak Bambey foog naa ne dina ci am cër bu baax mais nag ni ñu ci mën a tënk rek mooy gis nañ ne région de Diourbel élection wu 31 juillet 2022 doxalin bi jaar na yoon te amuñ ci benn jafe-jafe. waaw programme ñetti élection bi dañ ko tëral pour saytu élection locale yi élection législative yi ak élection présidentielle bu 2024 élection yii di ñëw donc c'est projet global la projet bi nag dañ ko def avec le financement de l'USAID USAID moo ko financé ñoo ànd ci nag ak NDI représentant NDI ngi nii sama gannaaw ñu ànd ci ak NDI pour jéem a xool naka la ñu mën a observer élection yi jéem a bay suñu waar ci wàllu observation élection ci wàllu transparence élection fexe ba élection yi am Sénégal yëpp ñu mën ko def ci jàmm te mu doon ay élection yu mucc ayib. bon jàngat biñ ci mën a def mooy ne élection yi organisation matérielle bi bésu élection bi bésu scrutin bi mën nañu wax ne jaar na yoon def nañ ko ci jàmm rawatina fii ci Diourbel moom ne meeku wuñu fii daanaka benn problème ci Diourbel d'une manière générale sur l'ensemble du territoire jàpp nañ ne élection yi organisation matérielle du jour du scrutin jaar na yoon. joxe nañu suñu ay xalaat maanaam gën a ñoŋal éducation citoyenne bi ci parti politique yi gën a xóotal dialogue bi diggante parti politique yi diggante nguur gi ak parti politique yi gën a ñoŋal sensibilisation bi ak éducation citoyenne bi loolu moom suñu wàll la ñun waa société civile gën a fexe daal ba am structure bi nga xam ne bu ñu ko tegee bu ñu defee élection yi du am benn werante du am benn sikki sàkk. rawatina nag fi nga xam ne mooy Diourbel waaw ñun amuñu lenn loo xam ne dañ ko koy wax parce que gis nañu autorité administrative yi nga xam ne ñoo yor élection yi ak société civile ak SEDA bi nga xam ne ñoo organiser élection yi ak acteurs politiques vraiment gis nañu amuñu lenn loo xam ne mën nañ ko joxoñ ci wàllu cadre organisation bu nekk lenn rek xanaa la ñuy ñaawlu mooy suñu mbokk politiciens yi nga xam ne su élection jotee
ñooy nekk ci tout centre de vote yi influer nit ñi di leen jiima korom wala di leen jiima pousser ñu voter seen coalition loolu peut-être moom la ñuy ñaawlu li nga xam ne moo am ci élection bi kon acteur politique yi si war nañ ci jóg pour kenn ku ci nekk boo defee sa campagne électorale ba pare nga bàyyi nag électeurs yi ñoom ñu dem xool ka leen doy ñu votel ko bu ko defee bu ngoonee résultat yi fay génn nekk résultat yoo xam ne kenn du ko influencé da nga fay génn gën a xam ni kat ndax dina am askan wi ñu donc loolu lañ la boole également ñu jëm